Bonjour, chers téléspectateurs de votre site La Torche du Monde. Aujourd'hui encore, comme nous vous l'avions promis, nous revenons avec un autre numéro de Politicon. Politicon, comme on vous l'avait dit, Politicon, comme vous le savez, va également parler de la vie en société, va également parler de la vie en économie, va également parler de la vie en politique. Nous l'avons dit, la politique, c'est l'art de gérer la cité. Ils font partie de cette cité. Ñom ci lan bokk néwon nañ leen muy taximan muy jaay gatu gerté jaaf muy ki nga xamni moy député wala ministre muy sax le président de la république nañ ko jox cadeau den ko jël ci émission bi nga xamni mom moy Politicon tay ji ñu ñëw ak yeen ci élément bu nga xamni mom lañuy def muy reportage découverte ak ñi nga xamni ñom ñoy liggéey dans la construction. On va en parler. Ils ne sont pas les maçons, ils ne construisent pas. Ils ne sont pas les entrepreneurs, ils ne sont pas les architectes. Du ñom ñom ño nek ki nga xamni mom moy tabax waye dañ ci am ben ciir bu reuy ñoon ci am ciir bu reuy mom moy ñi nga xamni ñom ñoy défar brig yi ñom seen bop ñu ngi woy seen bop moleur yi moleur mom moy ki nga xamni mom moy défar brig ah les fabricants de brig dira-t-on tay ji ni ñu ñew ak yeen ci seen rubrique Politicon mom mu nek ben Politicon découverte ak ñi nga xamni ñom ñoy liggéey ci secteur de la construction, secteur du bâtiment. Seigne bi yeen li ngeen def ni li ñata yon ngeen ko def ci liguey bi ñata yon ngeen ko def ci jour bi hein wala daj non ni ngeen koy def ni rek nga xamni yeen ku nek fi nga taxaw mais comme yeen presque machine bu doon machine la fi mu taxaw la taxaw di defar limi defar yeen ñata yon ngeen ko def ci jour bi waaw li de da naka di lañ ko def 500 aller-retour waaw dañ ko def manam pour chaque lolu ben tonne ciment bi waaw dañ ko def 500 voie et vient manam 500 brique lañ ci ngeen ci wara defar 500 brique dame bi ni def ni rek dañ ko demé 1000 fois parce que chaque brique dañ koy demé ñaar yoon 1000 fois lañ koy dem brique bu ne dañ koy demé ñaar yoon kon yeen wer kon yeen xana yeen ëpp xaar ci Sénégal yeen parce que li ngeen def ay 500 ki 1000 mom té ñaata entreprise ngeen di liggéeyal ñaata entrepreneur bari na té mënu ko li ñi xey di liggéey ñu dimanche amuñu do du ngeen noppul dimanche wa tay la samedi dé tay dé mom da ngeen net xana magal li jiwon Touba magal ji sax ci du mayuñu ko té duru magal ji sax liggéey na hein duru magal ji sax amna ñu dem ci ñun né amna ñu tok pour continuer liggéey OK légi baña dem mënuñu baña ayeta liggéey OK légui une tonne bi mom ñaata ngeen ci am ci xaaliss xana war ngeen bari xaaliss de kana une tonne waaw une tonne bi lay instay ni boko fay neegu xaaliss tamit hein mais de li ci am mom dañu ko ñu ko wax wa non liggéey bi ko gis xamni met na mom ga mais nak yeen bo ken du fecc mag du fecc yalla na de ko mondi di de grand ñu mëna xamal mom hein nak to la rek buñu yalla tek hein yalla mo ron tuba te fi lay nek rek ndaysan mais des fois ñu sal sax ko nek ron tuba ngay bay sax ngay bay wala bu sant bi di xere may bay sax da ngay liggey juromi at bo toge ben fan liggey yo aha di nga wori ku la lebal lay wax ni yalla yow ñaata at ak yaangi ci affaire bi man nak taxuma sey yag nonu ko mais def na ci warna ma dal 10 ans 10 ans nga ne yago ci 10 ans ma ñu yag ñaata at lañu def mom ñu ci yag ñaata at lañu def
Allah. Ah, mais bu ngeen amul yeen, bu ngeen amul lolou len, bu fi ne ni bu ngeen waré liguey ci. Sen matériel yu diisi, fan ngeen koy def? Kana duggal mom ci auto yek tata ak ñaan la fiet nak. Xaju fe. Nangam ak nang bo waré dem mom da ngay bay bu ñepp sina yeb dem. Aha. Nga soga dem wala nga teer bi bala client di yew. Waaw. Ñun fuñu tonni buñuy salat dañuy tek ci tay bi. Bu ñu mëna mo. Ndax ngeen mëna am espace bu ngeen tek sen matériel. Espace pieds yi xam nga. Aha. Ah mais nak auto yi tamit pour transporter ay nit la du pour transporter ay matériel yi tamit nak matériel c'est la bok parce que am sen ci bo nek poste chaaroy man mi mako la mo OK sen bureau bi ñu taxo poste chaaroy waaw mi mako la mo OK mako mo tata ay la sa moto ba ki ba ag ci tata yi nga doon dug mëna sooralé aha ci dëkk bi lañ bokk ñom tamit ci public la ah ñu défaral leen ñu sooralé leen ci bagage yi ki dal OK deug la dem dik bi gayna yoon la yow boudé auto ngeen dug li nga dugga 3 auto waaw légui dem dik bi moy gëna gaaw ah dem dik bi moy gëna gaaw OK wa légui li tonu ciment bi ha ma la koy laaj ngay daw dafa mel affaire dafa am xaliss mo da ngay bañ mo ñew dugg ci tonu ciment bi ñaata lañ leen ci fay pour ngeen mool ko tonu ciment boudé kërëm waaw Wow. 24,000 Wow. Mais là, j'ai une belle prix de 28,000 Wow. N'importe quel prix là, moi, am. Un certain prix de faire varier. Quand moi, j'ai une prix. Prix, non, mon amant, j'ai fait des trucs. Des gens, j'ai une. Wow. Mon femme, quoi, j'ai une. Comme président, comme trésorier. Comme groupe, comme syndicat. Nous sommes quoi, Wow. Beaucoup. Beaucoup de syndicats, beaucoup quoi, j'ai une. Voilà, n'importe quel groupe, quoi, j'ai une. Ah mais yeen lol soxla wu len ko yeen soxla nañ ko kay dañ ko mëna dañ ko gisul du mëna amul nak du mëna amul nak mais man gisuma fu mu am parce que bu mu gën fu mu am normalement warna am mëna am carte de membre warna mëna féké seen yi ñoo waaw parce que man doyen la ci mool yaguma def ma ci 10 ans mais doyen la ci mool fu ma dëkk ñep xam nañ ma OK ma ngi dëkk yëmbal ben plaat fofu amul koy wax sama tour aha tu la wax waaju man mool jojo aha ndaysane waaw te man yeguma tinuma waaw affaire may jaxa OK moli mom ku sañon dana dem ba ak 50 minutes ndaysane wa mais legui yeen nenañ prix bu bes genn 28,000 yeen ban prix ngeen di molé fimné ni 24,000 bi bu kon ah instable ni ni day molé mo 28,000 parce que 28,000 mom bay xaar pour molé ko do mo mais amna fuñ koy molé fi ci dëkk bi est-ce que man de benn la ko mësu mool aha bundu ko la ko moolé benn yoon hmm am benn pa mom ko yox sama xaritu papa la mo mané yow mom 28,000 la lay fay ak sama dom légui prix amul kenen ku mako fay mais prix yow waxuma la yow de mais prix mool bi est-ce que fi la tollu fi sénégal yépp ñom ñëpp ñoko tollolé dakar touba thiès ñom ñëpp ñoy am prix non prix mom aha touba la jukké yoké té man touba sa dégg la xaf ah tou ah OK sama gaay ñoko don dem di ñew waaw Ah, mais lan motax yeen mënu leena tok yeen ñepp ni nga xam ay moleur ngeen comme ni ngeen koy wowe seen bop ngeen dajalo waxtaan seen biir trouver ben prix bu nga xane mom moy prix bu normal ngeen wax ko entrepreneur yi wax ko architecte yi wax ko ñepp ñi liggey yeen ñepp ngeen d'accord ci waaw entrepreneur yi yeeng lañ ko parce que man ci wowe liggey aha
Waaw man suma gagné santé bi waaw man ma dama leni wo waaw fay len leg li ma leni fay na comme prix bi yokuna waaw lolou ñom tamit dañuy yok seen nit ok day na prix bu yok ñom ñu yok problème day daari am deug la day na xey ba wacc ci li discuter ki ci discuter ci bo ci ene mu ñew affaire bu dal xaxa na affaire bu dal ok prix bu yok bi mom ok duma ne def rôle de ñu lu muy yak tamit deug la man li lay liggé man li lay liggé man li lay fay man dima fay ko ci kribu yoko ok nga baye ñu doon andal parce que amul toller waaw dem jël ci en ku bes ok ken ku bes ko ngay jël danaka mené ba ru mol lay doon rek mo amul sens ndaysan bi jang metti bi digël dëkk ba tay rek ñoo bëgg mol parce que soxla nga élément mankan waaw nga jël ko yobbu du la man tapal bu baax du mëna gazé bu baax du mëna top bi rek mom du ko jëm mais lolou mba worna ci ki nga xamni mom moy tabax lu keureum ba du defar keur buñ defar ay brique yi nga xamni après day tax keur gi di gawa fissuré wala muy daanu waaw bëgg mom bu baaxu keur gi mën tabax parce que brique mom moy jitu mom faaka bi mom buñ ko jëndé ba paré brique bé fay jëkëté ko deug la wala ferraille ak maçon bé kenn di taxaw ci moy ñëk taxaw ok moy jitu ci bâtiment mom da wara ba ok Mais lu melni keur gi nek sen ginnaw ni ñu war ko tabax ñaata tonne ciment lañ ci wara mool pour mu normal à peu près ci war nañ ci mool 12 tonnes ba 13 tonnes 12 ba 13 tonnes pour rez-de-chaussée ok mais lepp du nek ay urdu comme ni ngeen koy waxe wala ay plein wala ay ki day am ay day am bu ci nek da am quantité bu muy am wa day am 3 tonnes plein 3 tonnes plein plein mom tamit ñom ñoo bokk prix bi ngeen leen di molé wala mol mom mol la rek non bokku ñu prix bokku ñu prix plein ak creux waaw ñom ñoo bokk ben prix plein ak creux moy 28000 mom la décret bu bëss ci génné moy seen décret bobu nonu wa geñu way décret wa geñu way wa geejeway amnañ fulle de ñom dina ko wa geejeway de amnañ fulle ñom ngani 28000 mom moy creux ak 35000 urdu mom moy bu mel nan moy comme bi ngeen defar ni lan moy différence mool yoy nonu wa parce que bu dé plein la wa mom lañuy défé formation waaw creux mom lañuy défé élévation Ok. Mo jangaluma mool mais dafa ma mollo dañu xey nga jël marché bi dal koy sanjaafu yow waaw mu mangi ay brique manako wolé ma ci man ma liggéey man ko di gëreum nako bax Ibrahima Diop far yalla légui tax nga fa baye tabax bi légui rek di mool waaw kon mool bi mo fu xaar tabax bi quoi waaw journée mool mo ko journée bi ma doon def waaw journée mool bi lima ci am ni mo ko journée bi ma doon fay temps bobu ok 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 légui yeen seen bir maçon yi yeen de moleur yi du ngeen am problème parfois nit ni la 28000 nga mère ko ni ko mënuma ko def am sa gaay ño xam dañuy ñew ci ginnaw defar def liguey bi à ta place ño xam ni ñom mom ñak lañuy bañ ko mo di ñu ñew def liguey bi lolu wara yak sax mën na ni façon bi nga xam ni mom ngeen di liguey ak li nga xam ni mom ngeen ci gañ mom ngeen ci mëna am Lolu war ak suufu war ci mool lo fe. Lay wax ni? Am
Parce que da ngeen di am autorisation de construire.
wax ci tamit ni li ngeen di def est ce que ñu ngi leen di contrôler non ken du leen contrôler bi yeen da ngeen débaxal seen bop rek ñu def entrepreneur mom yo xamantene bo leen doy moolal ñom ñi tax liguel man suma tax liguel bi ni waaw comme suuf di ñu contrôler bi ni compte dos bi ñax sa caisse boko dikki ne ko Dakar nak waaw def nako waaw amna ñu ma ci don laax sax man ko yow sawal ma ñu may laani kenn musuma ko laaj entrepreneur bi entrepreneur bi moy OK kon ñom dañuy gëna sirénté tamit seen biir ñom tamit waaw entrepreneur mais dafa am ñom tane bu la xalé jox li am tane moy entrepreneur bu la joxe liggéey ñom waaw ñom paré nañ ko ñanga sal mu yénam waaw paré nañ ko semaine ba semaine lañ fay jaar di xol waaw bu avancé ñu xamni avancé na bu avancé wul ñut ki seen yoon na wu ci dara mais ñi lay jox autorisation de construire ah maire yoy non waron ñu di xol yeen li ngeen di liggéey muy maçon bi muy ñi brigue ak ñoñu tamit yak liguey yak liguey moy lan man machine ma fekk may liguey han li ñew jël sama machine nak han pel ak sama lepp yobbu ko maire bay yëmbal ben barab bobu han yëmbal ben barab kenn ci lañ ko fa lu ba semaine tardel la semaine sama bagage mo wara liguey mi ben ko fa semaine ndax lan ci boru ko liguey ci ta borom ko jëm ngi taxaw borom ko di ñu wara waxal mom waaw mom mi ñu fa taxaw waaw man ñu ñu jël sama bagage yobbu problème ak ASK yo xamantene problème rek lañ leen bëggoon jël buñ la waxé dara ma tondu leen ñu door la jaala doole ah mais loolu du yoon war lu ci non mais lu ci am sax waruñu la door dañu wara wax ak yow rek liñuy wax ak yow mais waruñu la door sonal ñun ñi defuñ ci OK sonal la dara lañ fi nekké OK légui entrepreneur yi ñom yeen problème ngeen di jankonté ak ñom bu wesso le fait que ngeen wax len sen prix ñom ñu xol prix bi len arranger ñom dal koy bëgg def waaw xam nga entrepreneur ni ñu faral di liggéey mom day liggéey ak moleur bi tout temps waaw moleur bi tout temps légui am prix wax nga am différence xaas bo xamanté né yeen ñaar yow bu ko baye bi ngeen di santé waaw borom ko ci OK deug la boudé borom keur ge nek rek mo meuna la xaw xadi ma waw mo ci bu la joxe sante fa la tabax ak mo dana yaa deug la lay entrepreneur dafa ñu lañ ñoon ak plan borom ñu digé ñoon OK ah mais yow OK mais yeen parent say kon OK yeen mais yeen bu ngeen nekké ci jafé est ce que am ngeen possibilité dem banque ñu lebal leen xaliss wala est ce que am ngeen fa ay compte wala entrepreneur bi mom su dem bobu accompagner leen ba ngeen meuna am possibilité yor xaliss pour comme ça ngeen meuna jënd sax seen auto yu ngeen défé seen matériel meuna dem seen yoon wala moto loolu ñun dal bay dundé la gi bay dundé té da ngeen di bëgg bu ngeen bayé légui mu ñor légui ngeen dundé légui waaw bay dundé xaliss bi ñi liggéey ni mo wacce amna fu wara dugg té liggéey guma ko seen tan suma ñëwon santé bi amul tamit waaw fak ma dem wuti ben force bu ma ngati wala mo bridge yu ma ri ma ñu fay ma am ngay ay il faut nga def yeneen liggey yu nga xane mom moy tax au moins nga mëna fat lolu non ah mais est ce que amu possibilité entrepreneur bi nga xane mom nga waron liggeyel nga wo ko niko ah li la yaakaron te ci la wara di wax dépense mom mu jappalé la wax amna ñu koy def ci may liggey ni da koy def dama ran lo mañ ko wax ma OK am ñeñu ko def mais li ëpp lepp ci ñom dessal la xaar dañu gëna def ko fay la ci liggéey di liggéey ni yu mag yor cité yi nak ñoni mom ñoo gëna client de cité yi nga xamni cité yu mag yi après ñom mom lañu def sen publicité yi ci liñ ci fay nim tollu cité yi moleur bo fa tan dem mëna la dawuma ma sama ko talifa bo fa tan dem mëna la dawuma xam nga ñinga koy fet moleur yu xamul dara yi lolo maçon yi xamul dara yi nga xam dem amuñu santé ñom nga koy fet kon est ce que du lolo tax cité yi ku ñu jaay kër bo paré nga gis ñukoy modifier ak di defat yépp OK waaw dal yi cité yi yu bari man amna cité mo do liggéey fi di nek ñaar bi fi cité tawfiq liggéey na waaw bañ na suba la korité sama xaar mu ñu ko jox cey bañ na suba la korité sama xaar mu ñu ko jox lolu compliqué na dé waaw ba bañuy fay da waré fay 100,000 50,000 lañ lay jox OK yow mo wara dem ko lu tuddi wala yow ya mom sa xaat ya xam la koy doy mool mom amul li amul la mool kula mool fay ko boko ne 15 mu d'accord 15 waaw bi ñu fay ko
Légi bu wéso fofu non fi ngeen di dëkk seen société seen manam seen yi gox fi ngeen di dëkk yan jafé jafé ngeen fay am waaw amna ci moolër yo xamantene seen yi bagage ñewuñ ko ñew fi dëkk dañ ko russe wala lan la complexe lool xadru moy seen liggéey complexe am nga sénégalais dafa comp dafa complexe ñu bari ño xamantene seen bagage buñu wacce seen magasin bu lañ koy bay Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Li taparka gi yor wan ko moy tap quoi mom moy lan tap ngeen ko tudde taparka gi mom lol fini ni yeen sen matériel lol kessela pel bi piston bi caisse gi ak taparka gi fair plein mom moy ban mom bobu indi mom lañ defare plein machine bobu ñew ah machine bobu ñew parce que tay ji ay ki ngeen indi ah ok amna ben bu ñew sa ñu fiir mom moy 50 bi mom la ñu liggéey bâtiment bi 50 la ko liggéey moy usine di defal ok ñoo usine bo tax ak moleur bu ay voilà ay birigam mo gën deugar usine voilà lool kay la bëggon lacc yeen usine est ce que du ñom duñu comme temps yi dafa commencé bari sax Sénégal brique industrielle est ce que du ñom duñu yaq sen liggéey yeen est ce que gaay duñu préférer dem jindi fofu mool ka ñew di len liggéey lo waaw day yaq liggéey parce que man nit wonama ba tay nit wonama ba tay waaw dama na doon jindi brique waaw waay dama rombu fenn aha gis ay brique aha ñu ne ma yaako mool waaw
manam yow da ngay défar brique yu nga xamni ñom ñoy gën fuuf yi usine bi di défar yow wa usine bi buñ la déggé ba duñ la jël yobbu la jël la yobbu la ci usine ba man ci dama bëgg ku ma financer aha la la ma jappalé sama wa ko sama wa go ak bëpp boy bu bëgg liggé ok bëri na fi sama amna sama ben pa né dama yow ku taxawalu ngay dem ok loolu lama wax ah mais financement yi nga xamni amna fi déggo ñu naan der mom nga ñoo nga xam dañ da ngay am projet ñoo ñu jappalé la accompagner la après nga fay yow financement yo xana déggo ko dem bindu ci ah yo ko sama xamone yoon ah mom na lay wax sank waaw man la ñun aha fay mais ñoo fi lamb suñu poste def dara lañ mënut mais lo ñu lëkk ci xaar ñun lañ ko fay parce que fa bindu ci bu yalla sax ñu liggé mais ñu fiñu accompagner aha ñu dem ñu liggé bi metti na ta amuñu ci dara xaar sax amuñu ko xaar amuñu ko am nga am santé am do ko ligé ko du ligé war nga say mëna jël sa ben yeen santé yeen bu ngeen ligé santé bam paré 12 xoma tonne la xoma ki bu ngeen ko ligé ñaat lay nekkon ci xaliss zéro lay nek zéro sa wulé ba wat buñ démé ko ci déko dépenser ji ah wa mais non mais non waxuma lool mais bu fekkon luñ dajalé tek ko bo calculé 10 tonnes pour waaw 10 tonnes pour on a 250000 250000 waaw nga calculé pour de 3 tonnes waaw 90000 waaw mo nek lan 340000 340000 lolou lay don té lolou ci ñaata fan ngeen koy def 340 dang koy liggé ci 15 jours ci 15 jours ñet nit ñoy and 15 jours ngeen liggé ci bis bu nek 500 briques ak jour ci do am sax dimanche ba rakewum tax ko ba sax do ko mo waxuma la nga dugg ci auto yi di taxaw 15 jours ñu fay lañ ci 340000 pour yeen ñet ngeen war ko ngeen war déjà yow ya jël élément yi nga war leena fay ta passe bi gennu ko ak li nga fay lek ak yoy yep ñom yoy lol sa poste lay genné wa duñ ci paradis mo leer mom tay mo jëlé bopam dé yeen am ngeen carte électeur yeen ngi voter yen ki ngeen di voter lan la len di wax ba tax ngeen top diko voter yen dañuy voter mais ki ngeen di voter surtout député yi yen di ngeen voter assemblée nationale député yi ngeen di voter lan la len di wax ba tax ngeen voter len te yen sen soxla ak sen problème ñom taxawuñ ci député mom dañ len di voter ni rek parce que ki mom neex wala yow ki nekk sa am nga député bo gis am na koy li waw boko diko liguel ci bir fan soxla ngay xamanté am ak mom couleur rek ndaysan ndaysan mo bu ñëwé sa koñ mënu ko indi sa pour ci souf ñu ci mère koñ dem bu fa mënu ko bay aha lampe yi la wax koñ bi yembol nord 40 waaw dem koñ amu genn yembol nord la wax xam nga fu mu yam waaw tali bala yam te tali ci bir non ci ko da def aha lampe sondal musu fa lampe yi ñëw na ba ci dispensaire yag mar eh état amna lampe yu bëss yi nga xamni mo ngi koy jox maire yi té lampe yu lèr yembal sud bara gay meru yembal sud def na ci goxam ba fini ni gox ba nga lèr nañ yenen maire tamit ties maire yi ñu ko fay tek dekk senegal boy dox sa da ngay romb gaay di installer yeen dimbal non ngeen amu len ñu li la gis na ko deggal ma la waaw ñun sore lampe yi sore nañu 2 km ñun te ñu ngi ci biir di yembal nord manam ñom ci ko tele bi ñuy jël rek amu fulemul ñi mais ñu ngi ci tax ñun ñu ngi ci buntu war way bi ñun kon yeen xam ngeen ni yeen deggantaan jaay yeen mo leer yeen seen problème yeen ko mëna régler seen bop d'abord ngeen dajalo wut seen syndicat bop yeen ñep même bu fekk yeen ñep dekk bokku len fu ngeen dekk ci réew mi ku ci nekk dekk ba nga dekk ngeen dajalo trouver seen solution waxtaan ba d'accord ci ben affaire waxu entrepreneur ñu war ko respecter mais également seen gox yi ngeen dekk bu ngeen fa waré voter ñe len di ki ñu xol yeen li ngeen di daj ngeen ñu boole len ci seen ay programme ndax jank yi nga wax ne nga yene seen jëkkeer ñom xol nañ ba seen situation ñu jëm ko lijeenti dama la mëna xamal dal moy ah ñun ay politiciens la ñamul yeen ay politiciens ngeen amul ñu xam ko Sénégal lu mom aha ay chômeur ñoo ñu jité ay chômeur waaw ñoo ñu jité aha ñun ci xamal dama la chômeur ñoo ñu jité aha ñun ñet ñi xam nga ñu nga andi di liggéey ñun amuñu jëtu politique waaw xam nga amuñu jëtu politique waaw amna ci ñun ko xamantene ke ñun bon
Sénégal pour réunion politique am ma nga fa waaw koku yag yag mom moy nekk maire waaw xeyul gont amuñ métier naaw xamul dara lu yir ci dëkk aha comprend nga waaw koku yag yag fa lol aha moy nekk maire waaw ñu wax ñu la xabal ñu dañuy liggéey ñu dépenser ñu tuel ci liggéey lañ ko amuñ jëtu politique amuñ jëtu dem ay réunion amuñ jëtu dem meeting aha génn 6h rek xam aha ak ci suñu gër ay 8h du guddi ndaysal 6h du matin waaw aha légi nak ki nga xamantene nak mom nang do liggéey nang do dara fofu mo dem politique fofu nak do politique mom momu di jité réew mi aha di len jité kon nak jot na yeen ngeen tek sen syndicat en plus de syndicat bobu nonu ngeen xol yeen nan ngeen di duggé tamit ci politique bi bokk ko ñep ndax seen soxla ñuko fay en charge waaw même bu féké du yene nek maire ba même bu féké du yene nek député ba sax au moins ngeen am cadre go xamni dina tax ñoo ñu dégg leen waaw lolu bu lolu ba amone problème yi ñi dem yeup buñ ko tek ok maire ñun waru ñoo tok ñuy liggéey dekk ci koñ nek ci bi koñ man sama buñ ko lay nafa jël sama bagage yobu xolal lolu jaay mo door te man ci koñ bobu ñu mu fekkoro fala dekk hmm waram ko jaay ñu taxaw dekk teñ gëj kenn waxu ko daal dañ lay liggéey sakki wone ko daal ok jaay mo door hmm yobuma gendarmerie te mosna mako def mosna ma fekk fele buntu pikir jël sama bagage yobu xamna ñoo gëna bul doole hmm ñoni bu ñewum ko may malaka wa ñoni mom yakam tu wuñ xolal da xolal ben beutam ñu ñu indi la problème tay te koosi gi sun tonni mi ngi rébé mais est ce que yoyay togn nay tamit nak kébé wa man duma yegg lu xew man damaay xey santier rek mais yow manam ki ngay waxante waxtane nga mom ba paré entrepreneur bi xey nga sa santier di commencer liguey waaw jour tan ñëw na commencé mo liguey man yeguma li xew waaw sen problème amna fénéne luñ ko mëna lijeenté bu dul ñëw ci man ñëw di la wax dara OK. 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 Wow. Il faut mo borom fa di ñew waccé ko suuf ko béton kenn ko wax dara bo ñew diko waccé ku nekk diko ñaan ay 100 francs diko attaay bu démé moleur bi ñew wara liggé ñu moleur bi ñew fi liggé parce que koñ bi dafa xat comprend nga balé malé comprend na borom kër kenn mënu ko wax dara parce que posam la yott ya gëna leen defal tirang ci fa taxawul nak yow moleur di nga ñew ku nekk ñi dañ lay soti ndox ñi di le tour ay ndox da ngay mool fi nga taxaw ñu mool ñu soti la ndox tay wan la na ñoom fi leen daan yaag di soti ndox manam dañ lay togn di la xoni na tay wa mi anam ñun tay te kenn du leen défendre wala ñoo fekk ben bureau bo xamanteni seul la mbali la ko lepp lu tour ndox ñoo soti le suuf ak béton le moole te yow do comprendre place ñun da ngay xëy rek ñoo am nga liggéey lay nak dinañ ko jël ben 2 heures temps bon nga dañuy nettoyer nettoyer bo kenn duñu ko fay tay manam ay dil la ci kaw dil yo xamantene mo leer dañuy jakkonté mom sa su ne ndaysal mo leer sax jour dañuy liggéey ñetti liggéey ñu fay ko ben ndaysal ñu ñetti liggéey lañuy liggéey ñu fay ñu ben ñetti liggéey ñu fay leen ben way dañuy rosé dañuy limi bir mool bi rek la ñuy fay ñetti liggéey lañuy liggéey ñu fay ben manam yeen liggéey ñetti employé ngeen di liggéey wa mais kébé kon kaddu gu mujjigi par rapport ak lu metti li ngeen di dundu lan lay wara nek kaddu gu mujjigi par rapport ak lu metti li ngeen di dundu ci seen liggéey lan la wara nek wa kaddu taxule kaddu gu mujjigi dal moy ñun ñep ñoo bokku rew rew nak bu ko ñep bokke ñep woti bokku te ne dañoo gëm yalla aha ken gënuma yama sa bu gën ma bëgg dugg aljana lo dañ koy liggéey fi ñeuk dawal gëm yalla ak yërmande ñoy ñeuk dawal sa auto nga naan sama xaar la yor luma bëgg di am luma bëggul do am comprend nga amna luma bëggul suñu ñu tamit mo la tamit mënoo ko wo xadi gudd muy nela ngeen ko suba xeyal mo lool tamit problème bobu dañ koy am chaque jour mais loolu yene lool nak seen fulla la yene ko wara wax gaay ni len lool bu len mako defati dañ koy wax mais bo xaw xam nga lay wax sa way bo mënul xey suba sa morom dina ñëw te bo xeye ba wacc jaar di nga gis ñu fa tek biri ok mais yow li nga xamni yow biri nga faran tek ak biri yi fa tek ni bokul te mom borom keur gi mom xamul lu baax xam nga lu xam sama xaar la yor aha lu bëgg day am ndaysan motax batimay daanu ye problème bobu biri gi bon wala fo wara def fiar def bobu fiar urdu kenn ci jangali ye bëru na mo leer yo xamantene dañuy xey dawal seen fas ba fas bi dé ci ñoo dugg ci mool nenañ mool du métier te mool métier la ok amul métier bu ko gëna riche mool aha amul métier bu gëna riche
Nous avons une élection. Batimaay upp million hein batimaay upp million ngay mool yo xamantene ay 100 millions ñi sul suufa tay ma 100 millions dama ko 500 ah fofu ngeen denc affaire wa di sante di gëreum nak kër gi parce que taaku bu deful dar lu tax moy da am nek bu deul ta xate jom mom taaku bi day reus bu ko no soxul taaw bi dafa tamul fenn fu wer kon mo buñ xef ci te li fu dekk ci dekk bi moko liggey soudeur professionnel la pelage la tuddu moko liggey waaw ci dekk bi la dekk kon buñu xef quoi senegal dañ leena jappale wut rek mais am nañ ay liggey kat am nañ ay ouvrier mais liguey kat yi gaay ñu ngi bëgg taw de buñ jappul ci affaire bi ni ouvrage bi ni gaay dañuy bëgg taw de sax ci damay dégg mo di ko wax ak maçon yi di daw dem fan di daw di bay métier bi parce que nénañ métier bi sa way da leen gëna toroxal rek métier woon té ñu ci nekk 10 ans mais bo daay fo jëm da do dem dañuy dem jëli gaali ah amna man bari na sa ay copain yo xamantene dem nañ fi ay Maroc bari na copain mo yo xamantene instant bi ñu ngi Maroc di xaar buntu pour mëna dem Espagne ak genre pour mëna tanté amna ñu ma ci taggé won sax tay yow loolu mëno leen ko ñu am dañu ñëwaat nañ di mool wa mais dara dafa metti quoi amna ñu mësa rëcc amna ñu mais ñoo ma avant ñoo rëcc mom préparer lañ seen bop bu baax hmm ñu rëcc mom kenn dara la ci xam dem na Maroc jall légui anama mom mi ngi dem di ñëw waaw duguna kenn rek la ci xam ñeneen ñi ma xam ñepp ñi ñëw na ñi ñanga fa affaire bi tamit fofu yombul yow ñun mom tawuñu ñu ngi fi tok fecc mom bu dagul dik quoi mais nak bëri na ci café yo xamanteni mom ñu ci bëgg décourager ñun ñoko déggando ñoko gissando ñew nañ and ak ñom ñu commencé di liggéey ci début ba fin tay ji ni ñu am lu leen nakar ci li nga xamni ñom nonu lañuy liggéeyé woté nañu ñi nga xamni ñom ñoo yor nguur gi waye wo nañ également ñi nga xamni ñom ñoy penc ndaw rew mi wo nañ également ñi nga xamni ñom lañuy jël di leen fal ci seeni dëkk muy maire yi pour ñu accompagner leen jappelé leen waye wo nañ tamit seen ay morom yi nga xamni ñom ñoo bokk liggéey bi ngir li nga xamni mom lañuy def ñom ñëpp ñu bokk ko yam ci li nga xamni mom lañuy déggo diko liggéey ngir li nga xamni mom moy teranga bi nit di am ci liggéey bi mi def ñom ñu mën ko am mu nekkon seen benen numéro politicon tay ji ni ñu demal leen ben rubrique découverte liggéey yi nga xamni ñom ñoy molkat yi wax nañ leen ko politicon dina wax ak maire Gerte Thiaf bi politicon dina wax ak député bi politicon dina wax ak également ki nga xamni mom moy président de la république politicon dina wax ak ki nga xamni mom moy ministre bi politicon tay ji ni ñewoon na leen ci ñi nga xamni ñom ñoo nekk ci walum tabax mais mu nekk ci ab ben patch bu spécial bu incontournable mo ñi nga xamni ñom ñoo nekkon molkat yi bu ñu di wax les moleurs ñom ñoo lay woyé seen bop kon gaay yi à tantôt pour une autre émission politicon avec torchedumonde.com merci. Senegal.